أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابهم جميع الأمة ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. tey alxames la incha allah mu nekk bis bi nga xam ne ci la ñu jagoo firi alquran karim. ñu commencé woon ko ci qul a'uuzu bi ñu commencé woon ko ci fatiha ba excité ci inna a'taynaaka al kawsar, moom la ñu refiri tey incha allah. inna a'taynaaka al kawsar. li ñu njëkk a laaj mooy ñu ngi ko tuddee suratul kawsar tudd ko ci biir ni inna a'taynaaka al kawsar. kon foog li ñuy njëkk a laaj mooy lan mooy kawsar. lan mooy kawsar ak fan la wàcce ak ñaata aay la am. kawsar ñetti aay rek la, bokk na ci gën a gàtt ci alquran. inna a'taynaaka al kawsar ñetti aay rek la. màkk it la wàcce. am na tuuti borom xam-xam yu ni dafa wàcc ñaari yoon, wàcc na ci màkk, wàcc na ci madinatul munawwara, waaye li gën a siiw mooy màkka la wàcce. kawsar nag su fekkee ci dudul alquran bëri na ay signification, day firi yiw bu dul jeex, day firi lu bëri. waaye alquran nag liñ namm ci alquran kawsara fii ci saar bi mooy ak ab dex boo xam ni yàlla subhanahu wa taala moo ko may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca àjjana. macha allah, ab dex la yoo xam ni ku fa dem ma ngi ca digg àjjana. ñi texe te yiwoon te baaxoon dañuy dem naan ca. soo ca naanee liñ tuddee mar jeex ci yow. saa yoo bëggee lu sa xel dem nag mën nga ko jël naan ko, mais mar dootu la sonnalati. foofu la mar di jeexee. kawsar nag dex la, waaye boor bi xam nga kawsar mbalka la. mbalka ma naan dex rek, maa ngi jéggulu mbalka la. mbalka bu gudd bu mel ni dex, ndax gudd na lool te bëri na ndox. mbalka xam nañ ko, mooy comme fi ñuy defar nag yi di ci naane, wala boog fi ñuy defar maanaam di ci tànqe di roose, mooy mbalka. mbalka la yàlla may yonent bi ca àjjana. ñaari boor yi nag or la ak wurus. mbalka la boo xam ni miir bi nga xam ni moo ko seq or la ak wurus. soo seenee mbalka mi rek da nga gis muy melax, macha allah, parce que or lañ ko defaree, or lañ ko tabaxee. li nga xam ni mooy fi nga xam ni fa lay daw, li nga xam ni moo ko ëmb ba tey wurus la. ñaari pind yi or la. mbalka bi it li nga xam ni moo ko ëmb, nga xam ni fi la ndox mi di taaju, ba tey ñaari façon wurus la. buñ tuddee dur ak yaaquut, xeetu wurus lañ. mooy mbalka la boo xam ni daal macha allah soo ko séenee rek bokk la mbalkay àddina, ndax pind bi nga xam ni moo nekk ci kaw or la. liñ ko tabaxee it ay urus la, or la ba tey. su ko defee soo taxawee foofu, xet gi nga xamee ni moom ngay nokki soo toogee ci wetu dex gi moo gën a neex parfum bi ñu tuddee misk.
parfum yi yëpp benn dàqu ci misk soo ñëwee jege si mbalka mi parfum boo xam ni moo dàq xetu misk, parfum boo xam ne amul àddina, bi gën a neex ci àddina parfum ba ngay nokki foofu moo ko dàq. maanaam soo taxawee ci wetu mbalka mi rek dootoo fi bëgg a génnati ndax xet gu neex ak rafetaay mbalk bi ci boppam ak rafetaayam ak ndoxam mu set. ndox mi ci boppam soo ci tànqee ba naan da nga gis ni moo dàq lem bi nga capp teg sa làmmiñ tàqam ci ko nga gis ni sa làmmiñ ni muy safe ni muy neexe soo tànqee ci ndox moom moo dàq lem. kon nga gis ni mbalka mu doy waar la. ndox mi soo ko xoolee moo gën a weex glace, gën a weex meew, dafa weex tal. ndox mi soo ko séenee dafa weex tal. su ko defee mi ngi sotte ko ci luñ tuddee mizabayn, mooy cuillère. mizab mooy yi nga xam ne moom lañ def léegi ci étage yi nga xam ne su tawee fa la ndox mi di jaar pour xel bi, fi nga xam ne su balcon bi du téye ndox mi foofu muy jaar. mbalka mi dafa féete kaw ñu wàccal ko ñaar yooyu, ñaari cuillère fa la ndox mi di sottee ko di wàcc. nga gis ni du ndox moo xam ni poussière a koy yàq wala suuf da ciy dugg, dafa tiim di sotti. ndox mi fa mu jógee yàllaa ko xam, day ñëw rek ñuy seen rek muy sotti ci mbalka mi di daw di dem, foofu lay aw. mbalka bii nag nga xam ne ñu ngi ko tuddee mbalka, waaye lu mu gàtt gàtt nga gis ni ay kilomètres la diire. kenn amul chance naan fa kudul ñi nga xam ne ñoo sellaloon fii ci àddina seen jaamu yàlla ak seen topp yàlla ba yàlla kontaan ci ñoom, ñu toppoon alquran karim ak sunna yonent bi, ñooñu la ñuy seppi, ñoom ñoo fay naan ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee muslim mi ngi ñuy nettali jële ci Anas ibnu Malik. Anas ku taqoon ak yonent bi la, ndax bañ ko fay indi xale bu ndaw la, waaye moom lu bëri moo ko wax. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisul ku mel ni moom. nee na nekk na ci ronam fukki at yu mu koy liggéeyal, waaye mosul tëj kaas ba mu ne ko lu tax nga tëj kaas bi, mosul fàtte mbir ba mu ne ko lu tax nga fàtte ko. nee na man dafa ma yéem, mosuma def benn défaut ba gis mu critiqué ma ci fukki at. yaayam moo gisoon yonent bi neex ko, mu nekk xale bu ndaw mu ñëw ni ko may naa la ko, def ko surga. ndeysaan. Anas moomu nag moo ñëw dinañuy nattali tuuti ci li may wax nii. nee na dafa am benn bis ñu toog rek yëguñ rek ñu gis yonent bi def benn geste di xaw a yëngatu, di xaw a concentré wu ba yàgg mu ekkati siggi xool ñu ne man kat dañoo wàcc léegi ci man léegi benn saar, daal di koy jàng ni lii lañ wàcc ci man léegi, daal di tari inna a'taynaka al-kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. mu ne lii kat léegi lañ ko wàcc ci man léegi. mu ni est-ce que xam ngeen lan mooy kawsar? waaw kawsar de fi nekk ni yàlla ak yonent bi rek ko xam, waaye ñun moom xamaguñ ko. mu ni benn dex la, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon juumuma, yonent baa ngi ko tuddee dex, fleuve. yonent bi ne atadruuna mal kawsar? qulnaa laa allahu wa rasuluhu aalam. qaala fa innahu nahrun, mu ne ab dex la, parce que mbalka dafay tuuti te loola ñu ngi ko tuddee mbalka, waaye su dee gis-gis ni yàlla mbalka la ndax yàlla moom dara réew ci moom. waaye nag li gën a siiw ñu ngi ko tuddee, ñu ngi ko xamee ci mbalka. mu ne ndax xam ngeen lan mooy mbalka? ñu ne ko mu ne xam ngeen lu muy kawsar? parce que alxawdu mooy mbalka.
mun ndax leen xam ngeen lan mooy kawsar ñu ko déedéet te pourtant ñoom arab lañ xamuñ baat boobu mu ne moom daal benn dex la goo xam ni yàlla ma ko dig yàlla daal nee na mi ngi ma dencal benn dex goo xam ni turam mooy kawsara mu ni nag dex la goo xam ni walla dex la goo xam ni yiw bu bëri na da ca nekk ca yiw yonent bi ni bëri na lool nee na bi ma àndeek Jibril ba ma yàlla ooyee ba ñu wan ma mbirum alaaxira nee na wan nañ ma kawsara ba ma teg ci suma loxo ba gisal ko sama bopp mu ne nag mi ngi ñuy xaar alaaxira moom yonent bi nee na su keroogee xeetam dinañ ci naan te ku ci naan rek macha allah teqali ko mar nag teqali ko mar foofa la mer di jeexee saa yu bëggee naan nag loo gis sopp ko muy soow da ngay mar naan su dee boisson da ngay mar naan su dee meew su dee lem su dee ndox waaye mar dootu la sonnal ni mu lay sonnale àddina ngay daw di jëndi wala ngay daw di tànqi ndax ba nga naanee kawsara ci la mar bu lay sonnal jeex moom la Maam Alaaji Malick nag di wax ci benn téeram bu ñu tuddee laqad haaja mun ni hudan kawsarun qad xassahu llaahu kawsaran bihi yantafi yowma alqiyamati xalilu la abyadu lawnan min xalibin wa duunahu min alxulwi asbun shiiba fihi nasiilu wa kiizaanuhu mislu lkawaakibi iddatan saqaana bihi rrahmaanu yowma nahuul yéen Maam Alaaji Malick mi ngi ñëw di ñuy nettali tuuti ci mbalka moomu ci dex googu Maam Alaaji Malick ni hudan yonent bi mooy njubwaay kawsarun mooy borom xéewal yonent bi ku am chance su fekk ko wala fekk woo ko nga gëm ko déglu ko topp ko kooku mooy njub mu ne kawsarun gis nga Maam Alaaji Malick jël baatu kawsar parce que kawsar mooy firi xéewal ju dul jeex mu ne yonent bi xéewal bu dul jeex tax na xat xassahu llaahu kawsaran yàlla jagleel na ko dex bu ñu tuddee kawsar yonent bi kawsar la mooy yiw bu dul jeex yàlla may na ko dex gu ñu tuddee kawsar nee na bihi ca dex googa jant fii la nar a jeexe xalilun maru xunduñ mar buy sonnal nit yowmal qiyaamati bisu pénc dex gi mooy bi nga xam ne fi ngay romb ñu tànqal la macha allah nga naan nee na soo xasee naan maru xunduñ moom jeex pare nga ci maru xunduñ mooy mar bu lay sonnal ndeysaan macha allah Alaaji Malick yal na yàlla dolli leeram mu ne gis nga dex googu ñu ne Maam Alaaji Malick ngay wax mu ne la ab yadu moo gën a weex law nan melokaanam min xalibin ci meew soo xoolee meew xool dex ga maanaam melokaanu dex bi moo dàq melokaanu meew daa weex tal wa doonahoo yées na ko ci neex yées na ko minal xulu ci neex maanaam wa doonahoo minal xulwi mi ngokk te it wa doonahoo yées na ko minal xulwi ci wàllu neex maanaam moo ko dàq moo ko gën a neex déedéet mu ne wa doonahoo yées na ko minal xulwi ci wàllu neexaay asbun ndox mu neex nee na wa doonahoo yées na ko mooy moo gën a neex moo gën minal xulwi ci neex asbun ndox mu neex a neex ndox yi ngeen tuddee ndox mu neex nee na amatul valeur su nekkee ci kanamu ndoxu kawsar mu ne ba ndox moo xam jaxase nañ fii ci moom nasilun lem Maam Alaaji Malick nee na ndox moo jël ndox mu set wécc ba noppi nag ñu mélangé ko ak lemu àjjana
nee na nga naan ndox ma nee na maanaam ndox moo xam dañ ko jaxaseeg lem filtré ko nga koy naan mu neex nee na ndox ma ca Kawsar moo ko dàq. moo tax mu ne la abyadu mu gën a weex law nañ ci melokaan min xalibin meew waaye wa doonahoo dabu ko minal xul ci wàllu neex as bu ndox mu neex a neex siiba boo xam ne jaxasee nañ fii ci ndox mi na si lun lem ndox moo jaxaseeg lem di ko naan muy neex na nga xam ni ndoxu Kawsara ko dàq. Maam El Hadj Malick nañ ni bu kenn jaaxle xëccoo amu fa li am Sénégal li am àddina amu fa ñu tax ñu ni soo paree abal ma mu ne déedéet nee na la ñuy tànq di la ne kaas yi ñuy tànqee di naan nee na doy na sëkk. ñu ne ko ndax xam nga lim ba mu ne xam naa lim ba kay mu ne wa kiisaanuhu kaas yi ñuy tànqee ca dex ga limam mislul kawaaki bi comme biddéew yi la iddatan ci lim kaas yaak biddéew yi ñoo tolloo soo mënee lim biddéew yi mën ngaa lim kaas ya waaye soo mënul lim biddéew yi xamal ni mënoo lim kaas ya ndax am na ni biddéew yi nit ñëpp dinañ ñëw jël ba kaas ya des te itam dex ka macha allah amul buuxante. Maam El Hadj Malick ni liyee xew ca dex ga moo ne nag saqaana bihi rahman ñu ngi naan yàlla nañ ci yàlla nàndal yow mën na xool bisu àllaaxira su ko rek bi ci pénc ñay tànq ca dex ga di naan yàlla nañ ci yàlla boole macha allah. moom la Maam El Hadj Malick doon def fii wax nan hudan kawsarun qad xassahu llaahu kawsaran bihi yantafi yowma alqiyamati xalilu la abyadu lawnan min xalibin wa duunahu min alxulwi azbun shiiba fihi nasilu wa kiisaanuhu mislul kawaakibi iddatan saqaana bihi rahmanu yowma nuxuul. Maam El Hadj Malick macha allah lu ñu ko ñaanal doyul góor maanaam jàppale nañu ci lu bëri ci li nga xam ne moo aju ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu yonent bi am rek wax na ci lu yonent bi mos a am rek wax na ko lu yonent bi mos a wax rek wax na ko macha allah. su ko defee kon loolu moo nekkoon première introduction saar bi ñu xam ni Màkka la wàcce ñu xam ni ñetti aaya la ñu xam ni mi ngi tudd Kawsar googu nag ci laa taxawoon lii yëpp moom moo ci aju lii yëpp moo aju ci Kawsar kon donc ñu ñëpp yàkkamti nañ macha allah daw naa ni ca yal nañ yàlla may texe ba ñu ñëpp ñu am ca kaas seet di tànq di naan. su ko defee dañuy ñëw laaj si nag ni waaw lan moo tax saar bi wàcc lu tax yàlla wàcce saar bi li tax wàcce saar bi jar naa laaj. dafa am ma ne ku ñuy wax Muhammad ibnu Ishaq moo jële ci ku ñuy wax Yazid ibnu Roman moom moo nettali mu ni Ans ibnu Waa'il dafa nekkoon koo xam ni yéefar loon bu bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu ñu tuddee yonent bi rek mu ne da'uuhu fa innahu rajulun abtar waaye bu la ma tuddal kooku waaye kooku mooy ñi nga xam ni doom bu góor du taxaw ci ñoom ñoo bon te koo xam ni mënoo am doom bu góor kooku lañ tuddee abtar laa iqbalahu du am mujj moom la olof yi di wax taqandeer ñu ne diw de dem na waaye demut parce que bàyyi na fi taqandeeram waxtu boo xam ne gis nga doomam rek sa xel dem ci moom soo bàyyiwul doom nag macha allah dañ naan bàyyiwu fi taqandeer dañ lay gaaw a fàtte loolu arab yi dañ ko gëmoon ni su fekkee nga xam ni bàyyi boo fi doom bu góor boo xam ne moo lay taxawu fa nga daan taxaw dañ naan moom day léegi ñu fàtte ko moo tax moom la doon jiima moom dafa bañ a yonent bi ba koy bay intervenir noonu naan da'uuhu bàyyi leen foofu Muhammad muy ji ma oote fa innahu rajulun abtar moom nit la koo xam ne amul lu topp ci ginnaawam luñ koy fàttalikoo laa iqbalahu fa izaa halaka inqata'a zikruhu bis bu dee rek macha allah kenn dut ko tuddati parce que du amati lu ñuy xool di ko tudd xoolama bii kàddu gu ñaaw loolu mu wax noonu naqari yàlla fa anzalallahu hazihi suura moo tax yàlla subhanahu wa taala ni ko nag yow ci sa bopp yow yaa war a xoolaat sa bopp yow kay yaay dee ñu fàtte la waaye du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci bañ gu mu ko bañoon waxtu woo xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam romb na ko mu ne inni la ashnu uka wa annaka la abtar min ar-rijal moo bon su ko rombee mu ne ko man maa la bañ
maa la bañ yow bokk nga ci góor ñi nga xam ne duñ am doom bu góor yow moom yaa ngi bokk ci nga xam ni saa yoo dee ñu fàtte la loolu la doon teg ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax ci yenn borom xam-xam yi ñu ni moo tax yàlla subhanahu wa taala wàcc inna ateenaaka al kawsara pour tontu ko. am na it yeneen borom xam-xam yi nee nañ pourtant du moom rek Abu Lahab it daanaka noonu la xawoon a mel ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomam bi ñu tuddee Ibrahim dafa dañ ni suba la Tabaski macha allah far mu gaañu ci guddi gi muy ku yonent bi bëggoon ndeysaan te ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënul am doom bu góor ndax dafay yonent te ab yonent su juree doom bu góor day nekk yonent te ak nubuwa ak yonent mi ngi am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab yonent kum jur ab yonent lay doon moo tax su màggee rek di yonent te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tëj buntu yonent kon yàlla du bàyyi benn doomam bu góor mu màgg loolu mooy secret bi jigéen ña màgg nañ waaye góor ñi moom mënuñ màgg parce que suñu màggee di yonent ndeysaan macha allah bim moo tax ndeysaan doom bu góor bu mu am rek balaa egg fenn fi rek yàlla subhanahu wa taala yóbbu ko muy lu naqari waaye doom dafa sax ci xol même Ibrahima mi ndeysaan moom kenn moo bokkoon yaayam ndax Maariyatul Xibti moo ko juróon muy égyptienne mu cheroon ci moom loolu it ndax ñi ci des ñëpp Sayyidatuna Xadija ñoo leen juróon macha allah ñu bokk ndey ak baay waaye kii moom baay rek la bokkoon ak ñoom moo tax bi mu gaañoo ay rangoñam daanu na ci dënnam saabi ñu ko yonent bi da ngay jooy te yaa ñu ko ayoon man ma jooyu ma de xol bee maanaam am lu ko naqari rangoñ yi tuurul boppam waaye du ma jooy waaye nag bu leen déglu ci man mukk yaakaar ni dinaa wax loo xam ne safaanoon nag lu yàlla bëgg wax na ko waxin bu gën a neex bii nag macha allah su ko defee nag ci guddi gi rek doom yonent bi faatu Abu Lahab mi nga xam ni noonu yonent bu doon noonu la gaaw a daw rek ca yéefar yi ni leen batara Muhammad al-laylata yonent bi day jotoon naa amat doom bu góor bi waaye yem na fa de su neexee yàlla du am ku nekk ci gannaawam yàlla subhanahu wa taala wàcce saar bi kon ñaar yooyu mooy yi nga xam ni moo naqari yàlla subhanahu wa taala ba tax mu wàcce saar bi nag di inna a'taynaaka al kawthar yàlla subhanahu wa taala nekkoon na sa xel dal inna man yàlla a'taynaaka jox naa la kado may naa la al kawthar dex guñ tuddee kawthar dex la goo xam ni yaa fay naan yàgg saw xeet teraanga la goo xam ni kenn xamul fu mu commencé fu mu dem yow bu leen déglu yéefar yi ak seen wax yéen ak seen déglu ak seen jëf bu ko xool bu leen déglu fa salli li rabbika fa salli demal julli ji sa iid demal julli ji sa tabaski demal julli ji wan xar soo ñëwee nga rendi sa gëléem wala sa xar wala sa bëy demal julli ji soo ñëwee nga rendi te topp sa bisu tabaski inna shaani ak na nga xam ni ki la bañ huwal abtar mooy ki nga xam ne moom lañ dagg dara desul ci ginnaawam ndax moom mooy ki nga xamee ni ñoo am doom yu leen amul njëriñ te doom mënul dañ leen di fàtte te yow sa tur bi nga xamee ni dañ ni soo dee ñu fàtte la waaye safaan bi laay def su neex yàlla yow fi ak ndox a ngi toq ci kaw suuf duñ la fàtte waaye ñoom moom li may wax nii ñu koy jàng kenn dootu leen fàttalikooti muy saar boo xam ni saar bu gàtt la waaye saar bu am njëriñ la waaye saaru dalal xel la saaru ku yeete la saar la bu yàlla subhanahu wa taala may yonent bi kado muñ loo ko ci dig ko ci wane ci ay noonam mu nekk saar boo xam ni dafa war a nekk suñu royuwaay nga xam ni soo gisee loo xam ni yàlla xeñ na la ko
ba noppi keneen am ko mu jaakaar ni ayib la ba bu la koo xase na nga xam ne la yàlla denc ci ginnaaw moo ko ëpp doole nga muñ ko. ki am doom ki am alal ak doom paasewul àddina waaye ka am dex ca àllaaxira nga xam ne mooy kër goo xam ne du jeex fa teranga fekk baax yaakaar naa ne boobu loolu mooy teranga su ko defee inna ataynaa nga macha allah mu nekk saar bu gàtt saar bu xam ne paasewul ñetti aaya waaye li muy làmb ci njëriñ bëri na ndax dara dàqul ngay dund ci kaw suuf yàlla naan la sama xarit nga naan dinaa la may nangam alaaxira wan la ni la li ma la digal bul gestu de taxaw ci su korité jotee wala tabaski demal bu leen faale yéefari dinañ wax waaye lañuy wax ci ñoom lay këpp macha allah loolu lu neex la kon loolu mu nekkoon inna atayna kon ñoom fi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Allahu akbar Allah. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.